bu baax a baax a baax a baax a baax fii kenn waruma fay njëkk kenn waruma fay njëkk ma jugee ci Sidi sama xol dafa jaxasoo ndax dafa mel ni sa papa moo toog sëñ Ibra Mbàkke moo ma yar à l'âge de 6 ans def ci man l'islam def ci man jikko yu rafet sama xol bu ma duggee ci kër gi dootuma nekkati man beneen nit lay nekk surtout bu ma ñëwee fekk fii xalifaam bi taawam bi si waxtaan toog li jaxasoo sama xol ba mun ma wax man maa ko xam maa ko yëg sama biir xol sant rek yàlla bi nga xamee ne ñëw naa ba fekkee bis bi nga xam ne maam Cheikh Anta keroog dañ koy wax jaar-jaaram ak sëñ Touba ci Touba TV ma toog fa dafa toog ba 1 heure du matin ñu ne ma yow doo tëddi ëllëg da nga am conseil des ministres ma ne dañuy tudd koo xam ne kii dama bokk ci moom moo tax mënu ma jóg tuddi bàyyi leen ma fi rek donc fii kër gi sama kër la fii laa bokk ñoo ma yar ñoo ma jàngal ñoo def ci man jikko fu ma yegg tey ginnaaw yàlla sëñ Ibra Mbàkke moo tax looloo waral ma toog fii tey. yan projet ngeen am si Darou Salam ñeneen ñu ngi naan safula état bi mënul fàtte Darou Salam sañul fàtte Darou Salam du cëram muy fàtte Darou Salam li ma nekk ci oto bi yëpp maa ngi échangé ak waa présidence di échangé ak Makhtar Ba mi nga xam ne moom la ñu désigné pour ëllëg mu ñëw ndax xam nga man ci rang protocolaire man voilà waaye nag dafa fekk ma nekk jigéen démb dañu génn conseil des ministres ma jàpp ni ci loxo président ne ko président Darou Salam ci la woowee nii daal di woo mu ne ma je désigne Makhtar Ba daal di woo Makhtar mu ñëw pour mu ñëw fii sànq ci oto bi maa ngi kii ak moom état xam na Darou Salam mooy lan xam na signification wu Darou Salam xam na taxawaayu borom gaawaan borom dëkk bi borom Darou Salam état xam na ko bu baax a baax a baax a baax kon état c'est que ñoom yàlla daf leen may loo xam ne lii ñoom dañ dul ñooxu état mel ni dafa am luñ fay wut si dafa mel ni dafa am noo xam ne daal ñoom seen façon la seen taxawaay la seen maam daf daan dimbali waate yu bari nag bu ñu jubloo état dafa am luy tax ñoom nag li ñu doon dañ ko nuru seen maam daf daan dimbali waate gaar bu nekk mu wàcce fa la muy dimbali nit ñi ñoom du ñu daw rek dem noonu ci état jaxasoo ak ñoom diine rek ak ngor moo leen ñor looloo tax duñ leen gis ñuy tambali ci wetu gouvernement wala ci ay ministre wala ci président de la république waaye président de la république xam na bu baax a baax a baax muy maam Cheikh Anta Mbacké xam na bu baax lu mu féete woon sëñ Touba ak fi ko sëñ Touba tege ba sëñ Touba demee ñu yóbbu ko en exil kenn ko fa fekk maam Cheikh Anta moo fa ñëwaat te ba kooku demee maam sëñ Touba daf ko ne demal wool ma Cheikh ne ko mu ñëw laaju ko kenn maam Cheikh Anta la ko wax ne demal wool ma Cheikh mu ñëw maam Cheikh Anta mooy 2e personne bi ko fekk ci exilam bi donc histoire xam na oui c'est que on a été colonisé suñu histoire yu bari dañ ko stigmatiser histoire u Sénégal yooyu nag dañ ko war a gën a fësal ci livre yi ba nit ñi gën a xam kan mooy kan ak kan moo taxawu l'islam bi fii ci Sénégal ak kan lu mu représenté woon loolu moom loolu dama lu ma mënul a dégg la lu ma mënul nangu la parce que loolu amul ah non ça vraiment si vous le dites je suis choquée parce que man je suis au cœur de l'État je suis ministre d'État auprès de monsieur le président de la République te nit ki boo ko cofee mu rot ce n'est pas ça ne reflète pas la réalité